Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu si waat na seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci politique gu Sénégal bi nga xam ne moo xew léegi nit ñi daanaka ni ñuy politique mooy seen intérêt la muy jàpp fu nu dëgmal da ngay yëg na seen intérêt bopp rek moo fa nekk fu nu wan ginnaaw yi tamit la tax ñu wan ko ginnaaw mooy ñàkk faa mën a jariñu wala jariñu fa ba noppi. am na nit ñoo xamante ni daanaka da ngay wax ne rek noonu ñu xamee ak jur fu nu gis ak xontu dem fexe ba seen biir fees bu seen biir feesee ñu wëlbatiku bu nu demee ba fan daan xontoo gis nañ ne foofa sakk na wala bunt bu daan jaar bunt ba sakk na ñu dem wutiwaat beneen bunt wala bu fekkee ndox mu daan toq la ndox ma gëj naa toq wala teen bi dafa dëy ñu bàyyi ko fa dem seeti teen boo xamante ni day xelli. loolu nag wax dëgg yàlla nit suñ demee ba wax ne suñ borom wax ne suma radadna asfala saafiliina doomu aadama bokk na ci ñi nga xam ne suñ borom da leen yëkkati ba ca kaw ñu bokk ca ña gën a tedd waaye mën na noo wàcc ba ànd ak bàyyi ma te bàyyi ma bi ñu gën a àndal sax muy bàyyi ma bi nga xam ne lu mel ni mbaam nga xam ne am xelam waxuma la mbaam àll sax waaye mbaam yeneen yi nga xam ne ñoom lañu gën a nuru lool. dama xool ku mel ni Birima Njaay waaye balaa loolu sax man damay laaj yéen ñi nga am dara ci expérience ci politique ci biir àdduna bi ndax nii la àdduna bépp di politique yi nii Sénégalais yi di politique yi seen intérêt bopp rek moo leen ñor tey koo leen gis tey seen intérêt jaral na leen lu nekk jaral na leen baaxal lu bonoon jaral na leen araamal loo xamante ni daganal loo xamante ni lu araamal lool. Birima bu ñu demee ba tey moom moo toog ci internet bi di ci wax Macky Sall kàddu yu suufee yu ñàkk personnalité yu ñàkk valeur di ko jëmale ci en tant que koo xamante ni président la woon nekkoon fii te dafa mel ni Macky Sall ñi mu gënoon a teral wala ñi mu daan jox teraanga ñoom nin ko bañe fii nu toll ak nin ko wane ginnaaw dafa mel ni sa waa Pastef yi mu daan xeex ñoom wanewuñ ginnaaw noonu Macky Sall mën na noo maslaa tuuti lin ko ëmbal tuuti ci yiw dafa mel ni ñoom ëmbaluñ ko nga déglu ku mel ni Adama Faye barki démb di goroom sëñ bi wax ji muy wax ci Macky Sall ne Macky Sall doonut ko am kóllëre waaw ku am kóllëre yor sa rakk wax de yàlla doy na waar daal sëñ bi wax ne Macky Sall li ko jotaleeg Amadou mooy Adama Faye ci lay ñëwaat li ko jotaleeg Amadou ba mooy mbirum xaalis la te nee na loolu luñ ko nettali la lu mu doon dundal boppam la waaye jàpp naa ne yii àdduna jaru ko de wallaahi la sim daray àdduna jarut lii dara ci àdduna jarut lii te àdduna koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira te yéen ba ngeen di ànd ba di neex ba ngeen am yaakaar am confiance ci moom ba jox ko seen rakk de yàlla de yeneen kàddoo ci waroon a tege yu bokkut ak yi dëgg la wàllu politique la suwaay yi moom mën naa wuute ak xalaat yi ndax bu demee ba ne rek président Macky Sall muy Amadou Ba muy kii nu mu tuddati muy ki nga xam ne moo di Alioune Sall te Alioune Sall bu meree magam yi tamit moom mag yi rakk kii Adama Faye la gën a mere muy Marème Faye Sall la gën a mere. gis ngeen ne sax bi ko Pam Gandiaye invité barki dem mu nanguwu ci wax ndax xam na ne bu waxee mën naa sartaagal wala mu jàgg foo xamante ni ëllëg réccu rek moo ciy des moo tax sax mu xaw a réservé yow tuuti ne Pape bu ma laaj foofu
Macky Sall barki démb bu yónnee na benn audio di wax Xaadim Samb yow gor nga wax ji nga wax waxi gor la dëgg-dëgg loolu jàpp naa la ñuy séentu ci nit ku nekk nit lu mu yàgg-yàgg nga mën koo seereel waxi goram wax jooja laawale nañ ca dégg ngeen père Mbaye Pekh Ablaye Mbaye Pekh dégg ngeen kàddu yi mu borxal moom it daal di wax ne yow Ousmane Sonko tëjoo kenn Amadou Ba yow nanguwoo kër kenn yow yaay gor nga xool ñoom làng gi waxuma la ñoom ñii waaye jikko yi niy yàq yi ñëwaat ndax ñoom ñii boo leen xoolee ñoom nin meloon ci at yi nga xam ne ñoom lii Birima di wax ne ak ku mel ni Macky Sall di WhatsApp di jël ku téléphone am di ab iPhone am di WhatsApp di def nii am nay jamono àdduna bépp biir Sénégal ñu ci bari WhatsApp bu Macky Sall la ñuy déglu ñoom ñii di wax ku ci mas a gis appel Macky Sall wala audio Macky Sall wala sabam yaakaar naa guddi googu doo nelaw de waaw kon tey bu ñu demee ba tey moom Macky Sall xañ na def na fi lu bari loo xamante ni la rafetul leen la rafet na leen la rafetut waaye ñi mu àndaloon bu ñu demee ba ñooñu ñoo gën a ñaawlu li muy def wala ñoom ñoo gën a bañ Macky Sall na àdduna yàqu na man de mosuma ànd ak moom waaye wax dëgg yàlla nii ko waa APR yi di def ak nii nu ko wane ginnaaw moom metti na wax ju ñaaw ji Birima mii génn na fi ci télé ba tàyyi wax ne Macky Sall moo ma wax ne ma naa ko protéger naa ko défendre ci internet bi tey nga koy yàq ci internet bi yow yaa dalaa waxoon ne la défendre ma ci nga ko ci daan défendre ba di ci xas ay gor di ci xas ay jullit di ci tëkku ay nit di ci def lu nekk tey nga wëlbatikuwaat laa bi fas ji wala nga wëlbatiwaat ngànnaay li jëmale ko Macky Sall bal bi nga daan tiire nit ñi mu doon bal bu metti tey Macky Sall nga koy te yow li la yóbbu ci internet mooy da nga ne Macky Sall moo wax ma défendre ko ci léegi kay boo àggee ba défendroo ko ci itam waratoo ko ci jëlati ay baat yoo xamante ni naa yu ko ñàkk fay dala ko def nangam am nay jamono bu la Macky Sall war saboon wala mu appelé vidéo wax na guddi googu doo nelaw de ne la Birima maa ngi nii ci palais bi maa ngi nii toog doo ñëw reer si xanaa doo kii de nit ku nekk na muy politique moo ko xam jàpp ngeen ne WhatsApp bi yi muy def ak deltu ginnaaw la waaye mën naa am lum ci gañe wala benn mën naa am mu perte ci loola nag moom mi koy def moom la concerné am na ñoo xamante ni ci communication émence donc dañuy di génn seen photo boobu doon lu kii am na ñoo xamante ni dañuy toog seen émence donc am na ñoo xam seeni kàddu donc la ñuy wax te lii ab communication la boo xamante ni yàlla moo ko fi indi mu doon communication boo xam li mu ci mën a jàllale ak li ci mën a def ci communication ku xam communication doo ko fooyee fi mu toll ñëpp àdduna bépp wala ñëpp a déggandoo ne Macky Sall doon na def appel vidéo doon na ko def loolu bu ko kenn xeeb ak wàllu communication la boo xamante ni ñëpp a yëg lim ci bëgg a rek léegi ñi ci bëgg a waxal ñëpp dégg nañ ne moo wax. waaye ànd ak loolu lépp bul ko ci ñàkkal fayda bul ko ci ñàkkal fula ndax yéen ñooñu ñëpp ku ci nekk am nga groupe boo bokk boo xamante ni seeni coordonnées ngeen ciy def ak seen wàllu communication pour xool nan ngeen di def pour mën a gagner kon moom bu fekkee moom yàlla dogal na fa mu nekk sori bi mu fi jógee dellu siwaatu fi même mënta wote loolu du mbir mi Ousmane Sonko mi daa wax ne woteel leen kii moom Ousmane Sonko mii ne woteel leen bi ñuy woteel Diomaye dane woteel leen même bu ñëwut woon nekk ci kaso ba nii mu ko bëgg la ko nit ñi defale bu fekkoon ne boobu mu wax ne boobu Diomaye mënoon naa bañ a wote Sonko mënoon naa wote te boobu Sonko joxe woon na ordre ne ñëpp nañ woteel Diomaye bu Sonko ñëwut woon génnut woon Diomaye génnut woon nii nu ko defee lañ koy defee kon kay moom bu nekkee fee yor ñoo xamante ni ay nitam lan ay ñooñam lan mu ne leen woteel leen diw sàngam wala woteel leen liste bi wala woteel leen ma ñoom man nañoo remplir yow kay bul ko xeex yow kay demal fa nga war a wote nga wote ji fa mais moom li muy def communication la Ousmane Sonko loolu mu defoon wallaay bu fekkoon ca kaso ba la nekkul génnut Diomaye nekk ca ñu bañ a wote Ousmane wote wut Diomaye wote wut bu boobaa nii mu amee rek lay amee ndax nit ñi moom ndigal lam lan doon déglu ci politique ñooñu ndigalam lan doon déglu Macky Sall mi tamit lii muy ñàkk a def nii bañ a ñëw ne woteel leen ma wala woteel leen liste bi am na ñoo xam suba teel
ndekki sax duñ ko def danañ dem wote ji ko ndax da nga koo séq ak moom muy seen patron ci politique muy sëkki yow nag barki démb boo njaay la doonoon sa patron matagut 6 mois wala matagut ay fan nekkatut sa patron nga bëgg a xeex communication ñun nag ñaari yi lan dul xam ban nga man moo ci doonoon original ci Birima yaa ne woon Macky Sall waxoon défendre ma xanaa Macky Sall waxaatu la ne la Birima demal ci kii bi nga xeex ma ci wala demal ci internet bi nga yàq ma ci yow koy dalaa waxoon défendre ma ci demal ci internet bi nga défendre ma léegi waxatu la dara kay waay waxu la ne la défendre ma waxatu la dara yow koy maandul ci moom waaye li muy def bul ko xeebal bul ko ñàkkal fayda bul ko ñàkkal ful yéen bëgg effacer seen kii loolu yëg nga ne soo ko waxee dina am lu mu wàññe wala am ñu mu neex nga ne naa ko wax mais yow mi ko daan défendre seetal bi nga ko daan défendre pourtant daa toogoon fa mu toog ci kër ga ci biir ba ne la demal deema défendre nga daan wax ba ñaq tooy xit ba àgg ci sax bu laajee dóor wala saaga nga saaga am na benn kii boo xam ni nga ci def bugaan sëñ bi loolu kenn xamul lu mu doon ñoom ñii jomaay mi biñ ko invité jàkkaarloo ngeen naa ko yéen ay xale ngeen dem leen ngeen jàngi dem leen ngeen yore nangam yéen amagu leen expérience defagu leen nangam jomaay ne la man fii ak 2024 dinaa am 44 ans te booba yàlla booba jàppoon nga ne lim lay wax ay gént la wala lim lay wax ay léeb la ñoom booba nduur ñu toogoon sax ñoom xamuñu woon sax maanaam booba sax da ngay dégg mën a fay ña nga xamut sax turu jomaay Bassirou Jomaay danaa ko fay xam naa fay jooju moo ko doon la ko yàlla fay tey lii lan ko doon fay dëgg politique Sénégal daal jaaxaar na ma da ngay dem ba famille di ci yàqu loo xam ne dëru ko woon xam nga ko yor sa rakk joo bokkal ndey ak baay nga mën a taxaw ci wàllu politique nga mën a taxaw wax jikko yoo xamante ni te Macky Sall lu mu metti man de faraluma ko ñaanuma yàlla mu gañe mais Macky Sall am na réserve ndax li ko Ablaye Wade di wax fii ak li mu kii fii wax dëgg yàlla kenn mës sa dégg mu wax Ablaye wax joo xam ne du mu ko dépassé la te bu ko neexoon mënoon na ko moo doon nguur moo doon mi mës sa wax ju dépassé ko ñu taxaw fi daal di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor